san mbokk yi combat ba gi nonu 5e combat dana soore bi dox ci digënté Aliou Sok ak bébé ama lañu jakkar lol Aliou Sok mo ñu won gi daw ndaysan ñagay leeto ñom ñaar bébé so ah Aliou Sok dem na attention bébé ama jappate nañ daw nañ jappate nañ Aliou Sok gi roxos ay coup attention dem nga moj bañ na Aliou Sok ak bébé ama ñu ngi non ñom ñaar mais Aliou Sok Aliou Sok ko bëgg mot zo jor jaba xala bañ da la ilaha illallah ñaari xala yaagi bëre mais bébé ama mi waré na bébé ama waré na ndaysan attention mu ngi jema zogol Aliou Sok jema zogol bañ Aliou Sok la ilaha illallah da ko remplacer ma nga sa souf bébé ama ci souf penalty gënal na ci wa ka ci nga bañ la ilaha illallah xala ya gi bare la ilaha illallah bébé ama ak Aliou Sok ndaysan Aliou Sok gi nonu bébé ama Aliou Sok ak bébé ama ndaysan moke jema zongal wat Aliou Sok ko bala repon na amal fa na amal mais bébé amal mi may bari na la ilaha illallah jema day da ngay danno bébé amal danno muno daru danel muno daru danel waw danno ko bébé amal muno daru danel lamba amul may li nga may da bari li nga may dafa bari lamba amul may labo amul may bébé ama li nga baye dafa bari Aliou Seras ko indi ndaysan di Maxi Bat Seras Aliou koy jeli neena dama ci mom nga félicité ko lamb ni la fair play la ñaari doobi rew mi ngeen oh image bi rafet na ndaysan jerejeuf